xanaa kaani ay sadama yooyu. maanaam jëmmi kaani wala ay sauce kaani bu dee kaani naturel moom néewaale nga mu indi nga indi garab bu ko vitamine C. kaani waaw bu ko vitamine C. maanaam doom bi ñuy dëbb ak bii ñuy pàccal. ñoo yem na nekk kaani xëy rek wala mu nekk doom kaani naturel dañ ko war a lekk parce que lekk boo koy lekk dafay raxas maanaam courant bi des ci yaram courant bi nga xam ne day jógee ci lekk yi nga koy lekk mu def am courant ci sa yaram di wëndeelu nga daa muy dox sama yaram week dugg li fi génn fi dara dugg sa yaram gaz ba ngay dox sa yaram bi kaani gi day récupérer gaz boobu génne ko day rey tamit maanaam virus yi ne ci yaram yëpp bépp loo xam ne dafa war a mën a former cancer kaani gi mën na ko éliminer ci yaram kaani xëy wala mu nekk kaani bi ci des waaye dañ na nekk naturel nga dëbb mu wax wala nga mu ñor ñu ko war a jëfandikoo day joxe tamit active maanaam yaram mu sawar dana dimbali tamit ñi jaamu yàlla wala ki bëgg jaamu sawar ci jaamu yàlla bokk na ci yi xam mu ko mën a tuddee bu dee ci côté nitu yàlla yi mel noonu boo gisee ñu bëgg mooy dafa am raw xaal yi moom ndox yam soo koy lekk dafay jox sa yaram benn énergie ba nga lay pousse ci nga mën a jaamu yàlla nga mën a julli mën a woor mën a def li nga bëgg a def sa daay da koy daw moo tax boo koy jëmbat fenn barab ba bu laabut bu sotti du fa sax man même bu saxoon bi meññ boo ko déglu ay daal bu taxee sobe sax mën naa dee parce que dafa am raw xaal yi bu koy dundal war moo nekk ci ndox mi ñuy jàppe moo nekk ci yeneen yu bëri looloo tax noonu la baaxee ci cancer noonu la baaxee ci cancer rek estomac yëpp ñu naan yëpp da ngay ko am estomac sax lekk kaani estomac moom fokk mu yëngu parce que kaani dafa am tàng su ko laalee estomac bi day yëngu mais nekkul day yokk estomac bi bokk na ci ko mën a faj xam nga nag ñu mujj ñu ne mënuñu dégg loolu waaw ñi ñuy tudd ay tubaab bi ñuul war moom dugg seen bopp voilà parce que àgguñu fi jànguñu ko parce que xam-xam yi ñu wax yëpp ñëw nga boo ko doon xeet ci àdduna boo xoolee lu ëpp juróomi téeméer ci ginnaaw amul benn européen bu ñemee wax ci faj tubaab ñoom xamuñu woon faj li ñu ma sa xam mooy ku feebar ñu làkk la arabe yi dañ jàngal faj boo ñëwee ba ci hôpital baatu hôpital yi siddi opéré dañ leen ko jàngal yi ñu def ci biir doomu aadama yëpp Cheikh al-Khawarizmi yi moo fent mboolem jumtukaay yi ñu fekk hôpital yi muy ciseau muy puso muy paaka muy ping yëpp moo ko fi indi moo nga da ko fële ci Indolus lu ñu la wax ci fajal ci moom lañ ko jëlee wala ñu bu leen lépp lu ñuy wax ci wàllu chimie yi ñuy def nii tey chimiste ñu ko jëlee ci ku ñuy tudd Ibn Hibban ci moom lañ ko jëlee moom lañ tuddee abol chimia moom may bàyyi chimiste lu ñu la jox ci foofu lañ ko jëlee amul leen loo xam ne lañ ko moo tax lu jiitu juróomi téeméer amuñu xam-xam yooyu ñoom dañoo jugoon ko dem ci réew yu penku yi jàngi ko waaw sàcc téere fi ne woon yëpp bi ñuy defee Indolus muy bi ñu récupéré Espagne ci jullit ñi ci lañ dajale xam-xam yooyu yëpp traduire ko ñoom seen làkk français yi lakk téere yi ci des rey borom xam-xam yëpp lakk nañ 1 million ci ay téere te moo ne pajum tubaab dañ koy wax du pajum tubaab la pajum l'islam am na benn professeur bu ñu tuddee oustaz professeur Lapon benn philosophien bu français boo demee ci téeram de bi dafa ne la ma min muallifin européen xatal xarna samina asar illa wa xilmuhu manqulu min xulumin xalbi muslimin ba ci 18e siècle amul benn européen buy bind ci xam-xam lu leen bind yaa nga doxal ci jullit ñi lu waaye bind rek ba ci 1800 yi nga xam ne ki ñuy wax lu ñu bind ci xam-xam rek ci ñun jullit ñi lañ ko doxale nga xam ne fi ne ki ñuy wax Sigmund Freud waaw nga xam ne ñeneen mooy njëkk a xar jëmmi doomu aadama ngir di ko étudier loolu wér kon de loolu wér ñun jullit ñi lay jàngal opéré ñu leen jàngal bët ak lépp lu ci aju xam-xam boo indi tey man nga wax ne julli sàng moo ko njëkk a fent soit lañ soppi ko Mouhamadul Bayrooni bind na ci wàllu faj ma nga faatu 1048 te 1048 ak léegi junni at ak lu topp la boobu benn tubaab waxul ci faj li mu bind ci faj ba fi ñu toll boo demee tubaab bi dañuy seeral ñoom jàpp nañ ne bu dee ci kaw suuf si ki ëpp am xel moom lañ jàpp ne moom la maanaam nit ki ñu jur ci kaw suuf bu ëpp am xel Mouhamadul Bayrooni lañ koy tuddee maanaam nit romb ci kaw suuf ko ëpp am xel te ab jullit la woon moo njëkk a natt suuf si ñu natt tey ba peeg ko ñaata kilomètre la ak li ci aju tubaab yi door a ñëw Ibnu Shatir bi muy natt moo njëkk a wax kilomètres yi nga xam ne moom jël li ñu tëdd ak jant bi ni muy rombee bureau ji maanaam ni mu rombee horoscope yi fi nawet bi tàmbalee fi muy jeexee fi noor bi ñëwee sedd bi ngelaw yooyu noonu moom bi mu ko nattee ba noppi daf caa teg maanaam 31 virgule la ko nattoon ñu teg 31 minutes bi ñëwee 1967 nga xam ne ñu ci 19e siècle bi mujj bi nga xam ne ci la science tubaab yi dajal seen jumtukaay yëpp bi ñu ko nattaatee maanaam 19 secondes rek
lañ gis ne la mooy te moom bi mu ko natt yoru benn jumtukaay léegi bi satellite bi amee lépp am jumtukaay yi internet am yëpp am ñu natt ko ba pare ànd ak réew yëpp 19 secondes moo ci doole te moom kenn nit la woon. Copernicus xam nga Nissan bi ñu tudd nga xam avion bi ñu naaw ci la ñuy jaar Nissan ret aérienne bi lii ñuy jël bu dee européens yi ñoom dañoo jël programme Galileo moom lañ teg ba tey kuy tukki ci ngay jaar Galileo xam-xam boobu da koo toxale ci waa Copernic te Copernic xam-xam bi mu amoon mi ngi ko sàccee ci Ibn Satir 1967 bi ñu demee fi mu dëkkoon ci Copernic fële ca Pologne néeg bi mu dëkkoon bi nga ko gasee téere Ibn Satir lañ fekk ca suuf te moom la daan jël traduire ko ci aw làkkam ñu ne moo keree te moom moo jiitu Galileo juróom benn fukki at parce que Galileo bi fi ñëw 1609 dëkkoon Italie fële ca Rome diggante Florida Toscania et cetera nga xam ne tey nii xam-xamu astronome yi doxee ci àdduna bi tubaab bi moom la ci gën a naw te moom ñu ngi moom Copernic ñoo leen jiite Copernic seen xam-xam ñu ngi ko sàccee ci Ibn Satir Ibn Satir ab jullit la woon ab arabien la woon bind ci xam-xam moom ba tey fii kenn mënu ko dindi. ñoom fi mu ne nii xam-xam ak espace dañu ko yemale ci Galilée ne moom ci moom la sosoo. Galileo da ko sosu ko fii la ko fekk parce que waa Copernic ñoo ko jiitu lépp juróom benn fukki at te Copernic li mu bind lépp ci Ibn Satir la ko jëlee waaw li mu bind lépp ci la ko jëlee. koo gis xam-xam bépp lu yàlla programmé ci biir alxuraan bi mu nekk ci. jullit moo jiitu ci léegi nag tubaab bi ñëw sàcc ko Hadnaan ibn Farnaat moo jiitu 1880 avant atum 887 la faatu mooy ki njëkk créé naaw ci àdduna kenn jiitum ko ci mooy ki njëkk avion yi naaw yëpp ci moom lañ ko jëlee te avion yooyu mu ngi dëkkoon Indolus Cordoba 887 la faatu mooy njëkk a créé naaw gis ne jaww ji war nañ ci mën a jaar mu créé ay laaf ak yeneen te noonu mu ko créé noonu la créé ci wàllu faj créé yeneen yu bari ci ay téere mais yooyu yëpp jullit ñi bi ñuy defee Espagne 800 années bi ñu koy récupéré ci ñoom fekk nañ fa xam-xam yooyu tege mais tubaab bi ñu jëlee liñ soxla dañoo lakk téere yëpp nga xam ne maanaam ñoom liñ bind ci seen làkk rek am léegi jeex na dem nañ ba xam ne tamit nag konante nañ erreur boobu parce que doon nañ ba gis ne bu ñu ko lakkutoon kon tey nit ñi war nañu mën a dox ci jaww ji ngir xam-xam waaye ndax fii science tollu tey ci wàllu faj ci wàllu astronomie ci wàllu dem ci jaww ji ba internet am mën koo jëfandikoo chiffres yi ñuy topp yëpp xawaaras mi bi ñoom dañoo gis ne maam bu ko la ko ñëwoon téere yooyu ndax téeméeri téere yi ndesaat ci loolu lañ ko jëlee Mouhamadul Xawaaras bi moo njëkk li ñu tuddee xawaaras mooy li ñu tuddee informatique ci moom lañ ko jëlee moo ko créé appareil yi ñuy jëfandikoo application yi ñuy jël tey ci xam-xam moo fi mu barmaja maanaam ñu tuddee programmation ci alxawaaras yi lañ ko jëlee moo ko njëkk bind moo njëkk indi wàññi 1 2 ba ngay àgg 9 wàññi boobu fi mu ne français am ko da koo sàcc alxawaaras bi moo ko njëkk créé waaye ñoom wax nañu ñoom ay perse la ñuy jëfandikoo baat yooyu ay arabe la 1 ba 9 arabe yi ko fi indi alxawaaras moo ko njëkk créé teg ko fi indi ko fi ñu jël ko te tubaab bi jël ko ñu bàyyi leen loolu si war bind na ci benn téere ci dañ ko jëlee moo tax wàllu informatique wàllu programmation mu barmaja yëpp ci moom lañ ko jëlee lépp luy informatique rek moo ko njëkk a créé ci àdduna bi boo demee tey boo duggee TikTok wala yu mel noonu li ñu tuddee mu barmaja suñ ko waxee maanaam rasmi yu xaw a rasmi yi moom mooy jëfandikoo tey boo taalee tey di seetaan TikTok boo amee 1 minute ci vidéo wala nga am ci 30 secondes léegi nag loolu rek mooy ñëw ci yow ndax boobu lépp la dañoo ñëw ci jàng si sa ruum mais ci ni ngay toppee vidéo yi ci lañu xamee yow yi nga soxla boo taalee loolu rek mooy ñëw bu dee théâtre ngay seetaan boo ci xasee am 1 minute dañu xam ne ko yow théâtre nga soxla ñu leen di théâtre bu dee film noonu bu dee wàllum docteur noonu bu dee ci wàllum lekk ak wàllu théâtre yooyu da ngay gis nga jàpp ne yow dañoo xam ne nga bëgg déedéet dañ ko jàng ci xawaa rasmi loolu lañu tuddee xawaa rasmi ci la ordinateur yi tënk ci la appareil yi tënk ci la lépp tënk ñoom créé wuñ ko fi lañ ko fekk ma xam al xawaa rasmi moo fi indi ak Ibnul Haysam mooy ki njëkk a créé photo ci àdduna ak vidéo te moom tamit su ak faatoom soriwut 1048 te moo njëkk a créé 11e siècle jàngale lan mooy leer li muy yeer lan mooy gis ak li muy gis lan mooy weer yi ñu takk tey ba ci photo ba ci yëpp moo fi njëkkante jiitu na ci tubaab bi man presque lu man juróom-ñett téeméer moom li maanaam xam-xam yi ñuy jëfandikoo yu bari 19e siècle la commencé 18e siècle mën ngaa sori amul ci lenn lu bees waaw